MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. ndeysaan mbokk yi ñu ngi ci jumaay Serigne Babacar Sy mbooloo mi ngay gis nii mu taxaw si buntu jumaa ji Serigne Ousmane Sonko mu sell mi la ñuy xaar ci nemmeeku tur bi dafa ñëwoon fii ci Tivaouane heure jumaa jot mu ñëw ci jumaay Serigne Babacar Sy bi di julli mbooloo mi bañ ko yëgee nag ñu ngi nii julli ba pare bañ a dem bëgg nañoo gis ku sell bi bëgg nañoo gis Serigne Ousmane gisoo leen ñee ci kaw lépp ñoo la ñuy xaar lii moom ak jagle la ak may la mooy yàlla la Serigne Ousmane Sonko yàlla moo ko may li ko yàlla defal nag naka gaay nam mu bañ a sonn lii xoolal leen ma lii rek Serigne Ousmane Sonko da la ñuy xaar parce que bee la war a génnee xam naa leen mu génn arma zumal leen ñi ñëpp Serigne Ousmane Sonko mu sell bi la ñuy xaar ñàkkul nag dafa nekk ci biir di waxtaan ak kilifa yi di saafoonte ak ñoom di leen siyaare di ñaanal soxlaam ñàkkul la loolu la Hey Sonko, hey Sonko, sama boy si kaw. Daa mel ni muy waaj a génn de muy génn am na suma leen daa mel ni Sonko ngi génn Serigne Ousmane mi ngi génn de xoolal mbooloo bi Serigne Ousmane mi ngi génn Serigne Ousmane génn na Ousmane li mu génn Sonko génn na ndeysaan again yàlla rek ko bëgg masaan bi loolu Sonko wax nga mën a jàll fii kay est-ce que gis ngeen Sonko ndax mbooloo bi Sonko gi loolu ay waay Sonko dafa tëral lu génn fii ñu Tivaouane de ñu waay Serigne Babacar Sy ndeysaan dugg na oto yàlla na ko ñaan waay. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.